mel di deggu ci yow ba nga xam ne yow murid nga moo di bàyyi nga adduna bàyyi nga lépp si jëm. Adduna mag na xam ndax buñ nee bàyyi adduna rek bu ko dégg da ngay defe ne da ngay wëcc bi ci adduna lépp dootoo doon dootoo si jëfandikoo dara du noonu. Bàyyi adduna mooy bàyyi bànneex koo xam ne sa bànneex bakkan rek la nga seet lépp lu ciy jëriñ nga jëfandikoo fa ngir njëriñ loolee ngir yàlla ndax li ko l'islam digle lépp lu ciy lor nga wattandiku ko ndax bu fekkente ne adduna nekk na ci lekk nekk ci naan nekk ci sol yére nekk ci jëfle dég nit ñi lekk waxtu boo xamee ne suur nga suur bu yam li ngay lekk lu mu neex neex nga xam ne li ci doon farat li nga xam ne moo leen dundal te du la lor jëf nga ko ci boo ko ne beneen dig ci ba ca def adduna naka noonu nelaw boo nelawee li nga xam ne doy na liggéey ji war a tegu nga ne ah damay nelaw ba waxtu sàngam te loola du loo xam ne lu war ci sa yaram la la ca tegu lépp adduna la. Naka waxtaan boo dee wax ba wax li nga xam ne mooy farata yi nga xam ne lu war la li ci des nga xam ne ay caaxaan bànneex waxtaan ree adduna la moo tax sëñ Touba ne am na ñeenti ponk adduna bëgg àll bëgg waxtaan bëgg nelaw awalun ka baddul manam baddul ku axral manam ñeenti kii la daal yoo xam ne loo ci bëgg bëgg boo xam ne la cay nécessité weesu nga ko rek ba nga xam ne la ci des luxe la rek ak adduna dugg si na ndax adduna mënesu ko bàyyi ndax ci lañ war a wutee àllaaxira ci lañ war a wutee yàlla waaye li nga ci xam ne dana dana la dimbali ci jaamu yàlla moom nécessité la farata la li nga ci xam ne dana la dimbali ci nga mën a dimbali say mbokki jullit loola dootu adduna du adduna lii adduna daañ mooy loo xam ne lii buukare le ku la ci xam ne rafet nga li nga sol wala am nga dëkkuwaay bu jéggi da bu mucc ayib bu rafet bu ñuy soow wala am nga oto bu ñuy soow lépp loo ci xam ne lii àgg na foofu rek moom la ñu tuddee adduna. Kon nag li nga xam ne lépp da nga ko bëgg na ngir lépp loo xam ne da nga ko bëgg ngir yàlla rek bokkul ci adduna. Loo tax sëñ Touba ne axaltu min dunia bu zaati dil jinaan adduna ji fab naa ci li may yóbbuloo ba àjjana rek li ma ci yóbbuloo ba àjjana dong loola laa si jël loola nag moo dul adduna li ci def lépp kon adduna la. Léegi nag bàyyi adduna bi moo di da ngay jiital sa àllaaxira tek ci sa adduna nga fas yéene yiwal jibal sa adduna def ko ba mu rafet ngir namm àllaaxira jullit bi nga xam ne dafay dajale alal ngir bëgg koo fàggoo xew xewi adduna ba du dem fi kenn du am soxla ci taxaw fi kenn di ko torax loolu wala di ko fenal wala nga di ko laaj mu di la do. Yeah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di màggal ñëpp ndamoo ñëpp tiitaroo ñëpp man la Mola Morgan seen mbokk patriote. Di boo Félix Félix Mouneba Agno Ketal comment stas todo bien Valencia si Echo de Menos Ketal todo yes sinon ñu ngi bëgg ñëpp l'ange Bahaw Babacar soxna Aïda ziar nañ la waaye Adams Miriam Sanou Diadia Faye bëgg nañ leen de bëgg bi wër donc ak titre Diadia Faye. Yes sinon maa ñëwaat encore di waxtaan ak yéen di éclaircir quelque lanterne après ñu continuer quoi. So man sama bàyyi musique ay feeñu la du ay toog jëg rek choisir damay bàyyi musique quoi ay mbir la yu tegaloo ay firnde la ay mbir yi ma yàlla di wax ci lii feeñ ci ay gént ak ci ay acte yu am solo ma bañ a gëmm sama xel di déglu am lu bari li may won ni ah la nga yoon ba nga jëm ni ak yoon ba nga jublu mënul ànd ak musique ab magum jëmm laa yàlla ne borom xeli laay waxal man la ma engagé te concerné ma ma caay dox ci jamono ji nekk ci à fond ay firnde di tegaloo ci sama xel di ma xamal ni fa nga jëm ak fa nga bëgg a yegg mënul ànd ak musique ma décidé bàyyi loo xam ni bokk naa ci ñi ci mën Sénégal bokk naa ñi ci mën ñi mën a taxaw sama loxo ne gisuma ku ma dàqa rap Sénégal te rappeur ya samay wax duñ ko weddi amul ku ma dàq rap Sénégal amul ku ma dàq bind Sénégal bind
ku tek beat bo meuna tek lo ca tek ma tek ko ca lo ci meuna flow ma flow ko ca amna flow luma rap ñu ne mor gën la amna style waxuma la rap sax mais dama defar ay rappeur rafar ay rappeur jël ay rappeur defal len musique ba rap ba bokku na ci ñeca gëna mën té luma gëna mën ci aduna rap la luma gëna yalla luma gëna may ma gën ko mën ci aduna rap la musique luma gëna xam ci aduna rap la numa xamé rap xamé wumako sama diiné lima xam ci rap xawmako ci sama diiné luma gëstu ci rap gëssuumako ci sama diiné lima xam ci rap xawmako ci sama diiné rap dama koy jàngalé sénégal bu sénégal yépp togué ma jàngal len rap jàngal len luñ xamul ci rap gënal len ay mots comme numa doon gënné punchline next level gaay di ngaaka ngat xamuñu ko ba tay ñëpp diko wax ma taxaw ci radio nelem li ngeen di wax ni man mako ñëk wax sénégal live live def aduna bi yëpp di dégg dama né lu ngay dégg tay sénégal nan ay name dropping ay punchline ñom daara ji PBS ak dañ doon rap kenn du wax tour bobu non dama né ma fi ñëk taxaw sénégal né punchline né next level né name dropping dañ ko doon def te tour bi doon ñuko wax parce que dama ko doon geustu man dama doon jël ay bouquin diko geustu diko gis ak yenen yo xamni sax ba legui deggugumako fi ba legui deggoguma ci rabbi ay mo yo xamni mën na len ko wax ba ki dem rek ma nan running mate pourtant musso degg nit bo xamni ay ñaata running mate ño nek ci game bi te musso degg ben rappeur buñ ne ki running mate la Djibi yaangi fi won demb ak barki demb dama ne man rap bi dama ko raw rap sénégalais bi dama ko raw bu yagg ba may tog ak un 31 décembre ak Mamour Kassé sen keur wagu ñay wetu galle ñom way lu tre tre bismillah jam hip hop ba jam nga Mr Ken ba jam ngeen ki tour bi sax ma nga bëgg faatu ndé sax tam néwon ki gri gri zam zam tam nékkon noni non bama nek ak mon 31 décembre lol c'était en 2000 en 94 95 ñu tok seen kër Mamour Kassé mom mo ñëk def mom ci bopam sax gis nga bobu ñun raw nañ rab bi koku dafa raw rab bi ñun raw nañ rab bi ñu tok ay 94 95 kër ñu Mamour Kassé waagu ñaay seen wetu galle ñom taf taf noni non ku nan tafa bu ñuy tok galem 94 95 la la wax keur ñom Mamour Kassé waagu ñaay waagu Mamour di jang clavier ñi yoré mbiskitu ñu tuddu mbiskitu Mauritanie tek sañu lé di rap boy bobu bu ñuy xam culture rap bobu Sénégal kenn xamuko fa motax mom ci bobu taf taf non bu mu ñëwaaté naan ay ci interlude Mr Ken bi difa wax ay roof nek G Funk Wimi Roadstar rapper na ha xamuñu ko sax ñun dañ leena rombu bibliothèque un vieillard qui meurt c'est une bibliothèque qui brûle man bibliothèque game rap sénégalais bi la ñu bari gis nga Mr Ken num génné moy bari yu rapper yi xamul won yu 90% des rappeurs sénégalais xamul won nonu la yoré jooni mo yo xamni 90% des rappeurs sénégalais xamuñu ko kon lu keneen am sañ sañu mëna wax ben fan sana no ki gaay rap bi da ko raw wala nangam doko deg ci malal de mukk doko deg ci wa keur gi de mukk doko deg ci gaston de mukk doko deg ci alien sig de mukk doko deg ci keneen rappeur ben du la ko wax ma dak rap morgan doko ndeg ci rappeur du ubi gemi ñu wax ko ma gëna xam morgan rappeur ubi gemi ñu wax ko ay ghost rider lool buñ koy wax ban 1900 la may fatlu ko man ak cheikh tiam ay ghost rider bu may wax ay ghost rider après 20 ans ma tok deg ko ay sénégalais ki ghost rider la man mais man li yalla bu yag la ko won baye dama ko dépasser ba may ñew man ak taf taf noni non waagu ñay mu dekk papam dekk waagu ñay doon dund yor ay njaga njay ak ay car rapide yu koy dawalal taf taf noni non ñay dajé
wagu ñaa keur mamour kasse mu yor amuñ instrumental sax doon ñu ko am ay clavier la mamour doon jangé ay beat di def ay beat beat programmé clavier kasse ñu cey rap yor suñu biscuitu lu teurti biscuitu biscuitu mauritanie di nan suñu mew di rap dama né ñun dañoo romb rap bi taf taf noni non nu mel ni bibliothèque rap non la mel ni bibliothèque rap motax buñuy wax waxu xam xabu rap Mr. Kayon dafa dem jeli taf taf noni non bo man xamna taf taf non non bi yag parce que ño bokk ko ma nga don joge usine bentali di dem wagu ñay sama keur mam moy keur ñu mamour kasse taf taf noni non c'est à 2 mètres de chez mamour kasse di fa ñew mom tamit ñi fay dem fa lañ dajalo di ab di joxante ay ay livre ay bouquin wu rap ay ay groove nation ay groove ay rap is rap yes ay ñu tur ñun bobu lañ doon échangeanté lool man fofu la gissé première fois ay XXL ay bouquin wu rap loon fofu la doon gissé ay next level ay punchline ay name dropping bumay dem bumay job loolu nonu buma kay yob diko wax ay sama ay élément tay ñu melni ay mbacké buma rendu next level billahi min luy loolu man bumay ñew taxaw musna ko wax ak Simo nako man Sénégal buñuy wax next level name dropping comme nu taf taf nonu won wax roof nek ji funk buñ ko fi waxé gaay xamuñu ko won man boobu jamono boobu maangi wax man mi maangi wër ci Sénégal bi nan len next level name dropping premier mot bu ben jour Souleymane tam néwon Wal Fadjiri tam don animé Jules dama xamatu lu mu tuddi sax don animé rap invité Gaston moy demb la mor lu may ray du gën ne ko ban style nga def fini nice na Gaston ne ko non ay next level la def mu ne ko non du next level de name dropping la bobu dafa jaar ci man mi ngi nekkon animateur Jules ben boy Tamba mamone mi ngi newon animateur legi sa bayina affaire musique bi fokk na mom tam gisumako ci Jules ne ko name dropping la ci Wal Fadjiri bobu garçon mi ngi daf ko surprendre sax mi ngi def ni parce que c'était la première fois bobu Jules dafa jaar ci man ñi waxtaan ma xamal ko ni xolal lum def gas sama copain lum def ni li lañ woyé name dropping barke alcorane lolu yagna rap sénégalais la gëna xam musique rap la gëna xam sama diiné man rap la gëna xam que sama diiné top na rap ba rap envoûté ma ba luma xam ci rap xawmako ci sama diiné luma mën ci rap mënumako ci sama diiné lamay def ci rap temps bu may consacrer ci rap defumako ci sama diiné rap envoûté ma may yor ay angaru kayé angaru livre angaru xam xamu rap di wër ak mom nek ben xam xam bibliothèque ambulant dekk keur ku nek dego manela animation yi nga xamni mala don nako def 2S TV man ma don préparé question yi bam jëlé Iba diko invité Iba tok dan tassar xaliss ba question ya mako don préparé samay question la yu joggé sama xel Jules bu PBS question yi ngi don poser mako préparé bam diko wax ay waxu mbirum fetch man mako préparé bam kay wax bamuy invité waji lim tuddi matar non ki matador question yi mako préparé parce que xam nañ ma ni ma mel ci rap ak nama mené rap ak nama bëggé rap ak nama maîtriser rap dama ko bayyi la mé ci kaw dama ko bayyi ak loxo ci kaw mën ko ay ci forox ci maîtriser ko don ci bibliothèque té bama kay xam bobu internet sax ken doon ko waxtane bama kay xam internet ba doolo munu ko am Sénégal man bamay maîtriser rap bobu nonu ba doolo yi do xamuñu nan lañuy amé internet bobu ñu am alal kessé ñoy mëna jëfëndiko internet Sénégal comme na meloon ci portable ñu amone alal kessé ñoko doon am wala ñi seen mag yi néon kaw di leen ko yonne wala dara mais portable tay la fi yomb donc ñun bañuy gëstu bobu internet amulon ay bouquin ñofi amone ko amulon bouquin yoy doko ki dañ doon yew suba bu guddii di wëri bouquin diko jëndi bo ñëw da nga fay fekk ben CD ci biir
nga fekk fa ben poster ci biir buñ koy jënd lolu c'était té dañ doon cotiser pour mën ko jënd pour mën ko lire comme man lecture dafa mësa neex ci la doon gissé ay next level ay punchline ay pun style ay name dropping ay running mate etc etc ay des centaines de milliers de mots ay pun style man rap dama top sama diiné ben moment mané wa mais man tant bamay jox sama rap bu maîtriser rap bi metti xawmay moko sama diiné tant bamay jox rap bu maîtriser ko man xawé moko sama diiné tant bamay jox musique bi dama ci faat ay waxtu top musique bi ma ngay faat sama waxtu bama ñëw sonu des fois mu julli des fois mu julli def vraiment ma jël ben moment né nak dama bëgg concentré ci sama diiné dama bëgg geustu sama diiné nima xamé rabba ma xamé ko sama diiné ndax kat diiné mo deug té moy muju ma jël sama temps nak consacré wa légui man amna droit consacré ci sama diiné nek ci sama diiné yalla won ma yoon bi yalla léral ma yoon yalla dima won dama bo bëggé yexsi ci man da ngay bayyi musique bi mais lolu yalla momako déy dofuma jinda japp ma yalla moone ma bo bëggé yexsi ci man man pureté mo yexsi ci man pureté ci xol ci xel ci jëm ci lepp man yalla lumière la bo xamni pureté moy mëna ñëw ci man lepp lu rax lenen bokul ci man té du yexsi ci man xamal mako man mané ah ma bay musique bi bu may bay musique bi té buma rek bay musique bi j'ai appelé mes parents j'ai parlé avec mes parents ils ont réitéré leur même propos que waro musique yag nañ la mohammed yag nañ la téré musique muy sam papa wax ak mom mu xamal ma ni yag na la téré musique musuma bëgg musique bu ngay def musuma ko bëgg musuma neex musuma la déglu buma la juré ba légui muso musique bama déglu merci Kossi yone vous êtes reconnaissant au moins amna ñoo xam nak mom peut-être buma baye dinañ reconnaissant dinañ commencé genn nan la ma xam mola momako jangal wala mola mo xam ma motax ma xam rap wala nangam nangam mais lool mom du gaaw ci rappeur bu ingratitude ci rappeur la fekk bax hypocrisie ci rappeur la fekk bax soxor ci rappeur la fekk bax le moi man ngandul man bobu non yalla nan man ci rappeur la fekk bax wonew ngandlu donc bari na li nga xamni luñu wara défar la man nak en ce qui me concerne bama wax ak sama wajur tam ñom dañ ma xamal li lañ la mësa wax musique bi bayiko bayil musique bi bama wax ak ñi nga xamni ñom tam ñoy sama kilifa au-delà de sama kilifa ay wajur ak kenen sama kilifa spirituel bama wax ak ñom tamit dañ ma xamal ni ah boku mu ne bayyi moy li gën ci yow mais ma bayiko c'est tout yalla won ma xamal ma may nalaw mu may kay won may nalaw bi yow mu ma kay won may jul fanane julli teug jarax affaire ba ñew bayyi la ngay def nga gis ay demo yu gima attaquer duma bayilo affaire bi mais sa waji ma bayiko c'est tout man j'ai pas de compte à rendre à qui que ce soit personne ma ko don def yalla xamal ma bayili bo mu bëgge jégué ma bayiko waxuñu ma bayil révolution bi waxuñu ma bayil patriotisme bi waxuñu ma bayil bëgg sa réew ci la feñu ci man bima xamal ni lu ma wara bayyi moy musique bi bayina ko légui nak ma ngi ci révolution bi ma ngi ci activisme bi lol da téréwuñ mako ndax bëgg sa réew mom téréwuñ mako waye musique bi dal mom yalla daf mako téré man yalla daf mako téré samay wajur téré nañ mako samay kilifa téré nañ mako samay kilifa diiné samay wajur tam di samay kilifa téré nañ ma musique bi bayina musique bi lol wuruma ci kum neex ak kum nakari man jima mok après bu amé ñen ñi taxaw no ki rab da ko raw ki rab barki alquran ma raw rabbi bi giñ na ko ci daraje sayyidina mohammed ba rabbi ni rab senegal giñ do maka raw te bëss bo leen soxlaaté xam ñew leen ma xamalat leen lu leen sen rabbi xamalul man ma leen ko wax ma ngi ni ci net bi yeene ngi ci net bi lo leen xamul ci rabbi la leen wax
comme nous nit ne di gesto alcorane ba nan lo xamul ci alcorane boma laje ma wax la wallahi billahi lu way xamul ci rabbi ma ngi ma internet ngi sama internet ba ngi facebook ngi whatsapp ngi laj ma lo xamul ci rabbi boma laje ma tontu lako amul luma xamul ci rabbi amul luma mënul ci rab nak luma mënul ci rab jinna rab la jinne man dama raw rab di wey merci beaucoup Kunta Kinte merci beaucoup Stéphane merci vraiment da nga na bax rek da bax da nga na goré quoi lu fess ci xolu rappeur mo nawul ci yeen moy iñan moy toxorté moy bonne moy pureté bu dess ci sen xol yi motax dañuy rep ba xey rek dé ñu sul leen ñi leen di ñaanal buñ leen ñaanal yalla du leen mara dey tali parce que sen xol yi rafetut sen xol yi baxut yeen xol yi yalla da ko sori lek islam da ko sori lek diiné ñu gëlem reer tok fuñ tok nak na no gaay buul wax li no buul wax rap bi bayil rap no rap baxna nga gis ñu taxaw na sax dañuy défendre musique rap té ñu xamni rap bobu non mo am saga nday mo am ngañanté mo am soxoranté mo am hypocrisie lepp ci rap sénégalais bi mi nga ci mo am waranté mo am trahison mo am agression xex seen biir ay nit lepp ci rap bi la né amul lan la ca né lu yalla santane té ñom xam nañ ko dofu ñu mel nax sa bop nak mom dof la di doflu ak doflu di jëm rëral sa xel koku mom ñom lañ koy wax mais du man na ci rabba ba xam la fa rab la rab am man mi na ci rab ba xam rab jikko yu bon ñom lay jox toxorte bam lay jox rappeur moy taxaw wax la légui na jigen dafa jigen bayil doomu jambur nangam légui dem tudde doomu jambur ñaata rappeur ben rappeur moma ni mom lumay def dafa licite sama musique dafa licite sama jeuf dafa licite lamay def dafa licite nan la ben rappeur ñew taxaw wax bu ci tek kamil di tak nala ben rappeur ci ñom nala man lamay def dafa licite man duma ndialo duma fen duma satti duma lalifu jambour man musique diko jaay musique bi diko jaay rek lolu lu ñu wara wax la man je ne suis pas là pour dénigrer la musique ku bëgg defal musique ba abadan boy bo dé sax nañ la tégal musique yo la engagé bo dé nañ la tégal musique ce jouru dej nañ la tégal musique commerçant bi jaay bu dé mën nañ fa jaay menuisier bu daj bois bu dé mën nañ fa daj bois waye yow la ngay def bu go ci dé ndax bo dé buñ la tégalé musique la wax fofu yépp takarna ci fofu yépp tak la nga nek dé ko def yow xam nga ko damba respect vraiment des gars yo xamni ñum yag nañ fekke demb quoi man ci la ma nek fayet nako ba don ci ñu mën ak ñi ci gëna xam ak ñi ci gëna maîtriser bayilo gëna mën nak neexul bayilo gëna maîtriser neexul kon xam ngeen ni lool moy jihadul nafs moy bayi sa banex bakkan lo gëna mën lo gëna bëgg rap la gëna mën rap la gëna bëgg rap la gëna xam ci lu yalla sak ci lu am ci aduna ci lu am ci aduna rap la gëna xam lepp lu yalla bind lu am ci aduna rap la ci gëna xam rap la ci gëna mën rap la ci gëna maîtriser té rap la ci gëna def mo yaq sama jang mom lepp mom xagn waye lepp la ma ci am tamit c'est grâce au rap waye moment bama topé rap ba ma diiné ga ngi fi man dama don faat waxtu ndax rap dama don faat waxtu ndax rap top ay mbir nek ci savane nek ci sahir muy rap bi musique bi mais bayinako parce que yalla moma xamal ni bayil li boma beugé djégué boudé yaangi dox ci tanki beuguma djégué man yalla moma xamal man na na baye musique bi du ben nit nak yalla moma xamal ma yégal ko samay wajur yégal ko samay kilifa ñepp approuvé ni baye li ma bayiko bayina luma gëna mën bayina luma gëna maîtriser bayina luma gëna xam kenn uppuma ci knowledge la wax ci rap ku rappeur ku yalla sak muy rappeur sénégalais kenn uppuma ci knowledge kenn uppuma dakuma ci bind kan uppuma ci flow sama flow mako momal sama bop da ngay wër aduna bam daj du amul kenn ku may deglu ne dafa nuro comme bu morgan wala morgan ki lako satché
waaw monsieur Zou diine ngay tax mu bàyyi moom tamit monsieur Zou moom diine ngay tax mu bàyyi waaw dafa gën a soobu ci diine ak ci liggéeyal yàlla jeex na liggéeyal yàlla dafa soobu ci liggéeyal yàlla moom moo xam nag lu ko ca kii moom moom moo xam lan mooy ay exemple am mais moom dafa soobu ci yoonu yàlla gis ni moom dafa war a bàyyi musique mu bàyyi musique ab taalibe la taalibe Sëñ Bamba la ku gëm Sëñ Bamba ku bëgg Sëñ Bamba kuy dox ci yoonu Sëñ Bamba koo xam ne day fanaanee déglu ay sikar fanaanee déglu ay xasaayit moom moo dem ba gisal boppam bàyyi man nag ça fait pas mal de temps je me suis concentré et consacré presque tout mon temps ci gëstu yàlla ci dox jëm ca yàlla ña may xamal gauche droite ci sama nopp ci samay nalaw ci sama yeewu ci sama dox di gis bàyyil li bàyyil musique bi bàyyil musique bi bàyyil musique bi bàyyil musique bi ba ma demee lu bari ay firnde laaj ko ay ñu mag ay kilifa ñoo xam ne ñu mooy li ngay def musique googu ngay def lañ la ne nga bàyyi ko ba ma ko waxee samay waaju ils n'ont pas hésité il m'a dit que sama papa lu ma wax musuma la déglu musuma la jéem a déglu dama la yàgg a wax bàyyil musique bi bàyyil musique bi bàyyil musique bi c'est mon choix c'est un bon choix quand même moo ko bu ma passé sama yaay ne ma luñ la yàgg a wax bugguñu musique ba ngay def bàyyil musique bi ma wax samay kilifa diine gi ñi nga xam ne ñoom won am na won nañ ma yoon xamal nañ ma bàyyil bàyyi na la ma bàyyi nag moom laa gën a bëgg moom laa gën a mën moom laa gën a xam musique bi ma bàyyi moom laa gën a mën moom laa gën a bëgg moom laa gën a xam donc jihaadul nafsi laa def bàyyi naa lu ma bëgg lu ma mën te xam ko te maitrise ko malgré loolu nag am na sama benn copain mu ne ma waaw mais musique boobu sax am na ñu mu yee wala ñu mu xamal ma ne ko ñu mu yee ñoo perte ñu mu yee am na fu gën a leer foo xam ne amul fen fen amu fa lépp dëgg la xam nga musique am na fen rax na soxor rax na nangam iñaan rax na nang mais am na foo xam ni boo fa demee dafa set wecc sell xam-xam yépp xam-xam la bu dee julli ji mais sa waay ji ngay wër xam-xam ngay wër lu la yee ngay xaari musique ne sama waay da ngay damal dégg alquran bi la pour lan la quran bi pour lan la li nga xam ni ñu ne diine gi mooy li nga xam ni du dépassé mukk jamono boo toll jamono boo toll boo gëstoo mu wax la fa ne jamono bu ñëwul ak bu ñëw ak bu passé waaw mais lan ngay man lan lay toog di xaar un rappeur pour mu yeem wala pour mu yedd ma te yàlla bind li nga xam ni moo bàyyu rappeur bi sax yàlla ko sàkk yàlla bind ab livre am kan moo gën a mën a wax yàlla dëgg kan moo gën a mën a maitriser yàlla di wax yàlla dëgg kan wax leen ma ah waaye sama waa ji yow musique bi ngay def pourtant yaa ngi ci doon yeete ña ma doon yee ñoo nalaw ña ma doon yedd nalaw ndax am na man fa ma koy jëlee am na ñeneen ña fa nekk dama ne boo buggee lu la yee damal déglu ci parole de Dieu boo buggee lu la yedd damal déglu parole de Dieu bul xaar lam toor sama doom day bul xaar moola mbor gën da ngaa perte dama ne Sëñ Bamba wax na bind na bàyyi fi Elhadj Malick bind na bàyyi fi Maodo Malick si bind na bàyyi fi Baye Niass bind na bàyyi fi et cetera et cetera l'imam Lay bind na bàyyi fi le prophète bàyyi na fi junni hadith yàlla bàyyi fi ay sourate nga war a dem lijjanti jiko nga naan ay man xaaral ma man mourgan moo ma yee man kii moom moo ma yee sax waaye yaa perte yaa bëgg saayir yeewuñu fi kenn sax ñun loolu sax ay waxi fen la rek ay waxi fen la amul kenn ku fi benn rab yeewu fi xoolal seen jikko yi nañ meloon lañ mel rappeur yi sax ñoom lañuy def yeewu leen ba yeewaate rappeur bi moo lay rabal léegi saaga papay jàmbur saaga yaay jàmbur dem tëddee jigéen rappeur boobu noonu ngay ñëw teg sans jàmbur mu soxor iñaan xol bu bon ne noo baaxul ba ma génnee sama sang bu mujj bi mais ñëpp unanimité ñëpp dañ ne naayis na am na rappeur yoo xam ne ñoom ba ma leen laalee seen ñu leen wër lu la waaye xamul dara baaxul rab bi da ko raw gis nga soxorte ñoom seen bopp rab bu ñuy def sax defarul seen xol yi setalul seen xol yi hypocrite la leen def dañ 80% des rappeurs sont des hypocrites soxor iñaan hypocrite duñ partagé lam toor day def benn sound bu nice sound laa la wax sound musicalement nice nga partagé nga gis junni rappeur daw bañ ko partagé lu tax iñaan soxor bay wër ko soxor jàppal rappeur
hypocrite japper rappeur ku ignan japper rappeur ku triant japper rappeur nan lañ mëna taxawé bëgg défendre né sen musique bobu non musique bi haramul baxna yalla moko accepté yalla ba len fanni way ba len tiaxani way yeen bo len bëggé fo ngén fo dé len ci tiaxan nga dé len ci fo ga yeen yeen la engagé mais bu len djéma xol nu ngén koy djéma défendre pour djéma ko yalla fowul foléwul yalla tiaxanul tiaxan lawul yaxul yalla yobul ben nit né kay fecc fi kay tatchu kay ñu teub di dal kuko def sa banexu bakkan nga ko defé assumer na sa banexu bakkan nga ko defé man mi mako don def dama ko don def ndax sama banexu bakkan man mi bi ko don def dama ko don def ndax sama bëgg bëgg dafa ma neex mu bëgg ko luma ko ci gesto duma ko gesto sax sama diiné lama cey def ci temps duma ko def sax ci sama diiné lama cey nek consacrer ko diko jëmo gesto am xam xam gi jox xawmako sax sama diiné sincèrement mo xol xol xamni li mi may perte lo yalla dima won ay mbir ne li kat li bo bo mu bëggé ciégué bayil li bayinako man yalla mo ma leen gënal yalla mo ma leen gënal bayinako bayinako djunni texte bayinako djunni sound yuma enregistré ba paré bayinako djunni beat bayinako djunni relation yuma xam ci musique waaw bayinako bayinako hypocrisie bi bayinako soxorté bi bayinako ñuul xol yi bayinako iñani yi dul partager yu taw yi moytu yi neppatu yu bëggul duñ nangu deug Gaston sama doomu nday la mëss nañ dugg ci clash demb la mort lumay ray du gën ñaata la doon ce kilifa nga doon sama chat bi gën gaay ñew laaj ko wa kër gi ñene no ay rabbi baxut du dara ñi ñew laaj mako ma def contraire mané no top man that's dope that's dope that's hip hop kaade me gën way loy def ni kaay mané ré man rap dina ma duggal ci fan dina ma duggal ci sor rap bi sound bi nice sound bi top lutax mo wara taxaw fi di fan di gemlo gaay ko sound bi baxul rappeur mo gëno soxor fi rappeur xol bu ñuul la yor djégewul sax yalla rappeur sénégalais dañu soxor duñ partager sa sound dañ lay moytu ay mécréant lañ yalla bo am problème ak kenn nga gis comme ay dem nga gis ñi di mat fi di euf ñi dem and ak kele ñi dem. C'est toujours pareil au même, du pareil au même. Rappeur. Man ma la wax djiko rappeur. Yalla bo jappante Jibril wala nga jappante kenen nga gis ay vrai deum rappeur. Nga gis ki and ak ki xex kele, kene man yo la andal. Affaire gang, affaire clan. Way sam waji boy, sam waji ba len tiaxan way. Man je ne suis même pas là ku rap rabal. Ku xam yalla maîtriser ko japp yalla parce que Sénégal mo amna lepp ku taxaw ne mom dafa maîtriser yalla xamna yalla am ñuy taxaw ne mom yalla Sénégal tank ma nga fi kenn du dugg safara ki ñew taxaw fi ne xol man amna fofu mom xam nga yalla mom yalla ak Sénégalais nañ ko def mom ku ci nekk ak na nga tollu ak fa nga tollu ñi ne nañ dañu xam yalla ñe nañ maîtriser nañ ko ñe dañ ko téé diko manipuler num leen nexé ñe ne nañ ñom tank ñi ngi fi kep ku dé Sénégal aja na nga jëm ñe ne nañ ñom cette époque bu ko ko féké do faatu wala bo faato nangam c'est que Sénégal ñoo nekk ci ay benn monde bo xamni non la amé ay rappeur yo xamni tam comme genre ñom sama copain Billy ñom dañu maîtriser yalla ñom dañu dem ma xam yalla dañ ko téé ko ci fondement bi téé ko ci chaiseum diko manipuler diko défé num leen nexé ñan nak mën nañ rap Billy mo amna pouvoir bobu mais man amu pouvoir bobu Billy gis na ci yalla ba amu pouvoir bobu da té rappeur aka gaaw ci arapi merci Biril rappeur mo gëna soxor té yakamti nga faatu bam né arapi ñaata ño fi saga pakuti ñaata ño fi ngañni pakuti dé ñaata juk ci la fata sax doon juk di xul ak ñom nan lay yi yeen la gis ngeen di arapi pakuti mo boy wër dem rek jappal rappeur ñi la gis ngeen di arapi pakuti e ki kan la ñu hein nga gis la ñu rappeur yi la ay vrai deum lañ soxor ku gëna soxor rappeur la ku gëna iñan rappeur la ku gëna ñuul xol rappeur la ku gëna hypocrite ku yalla sak rappeur la yag na ko wax sen xol diine nawu ca dara jégewu fa diine mo jégewul ci sen xol yi dañ lepp di julle ko japp ku dakk mystique tam rappeur la ku dakk mystique rappeur yi mystique rek lañ mën mystique rek lañ bëgg gëm sëriñ rappeur de way ma nek ci un groupe dañ ma ben comme ku nek équipe nationale ben la lox dima sang lu nek takal nañ mako man ci rap la xamé ay affaireu serigne tou ci affaireu rap la xamé ay affaireu tak
tak fi sangu diw nan xol la ci geet lu ne def nak yek ci kaw janji ñu soti la fa ndox sango dugub lu ne billahi ci rab la commencé ñu may ci affaire mystique xam mystique ci rab la xame mystique ci rab musique lu gëna nafaqé lu gëna nek lu pouvoir bu ñuul ci rab la lu gëna gëm lu ñuul ku nek nga bëgg siiw ku nek nga bëgg nek ci kaw jaran la lu nek wuti pouvoir yu ñuul wuti ay ray bay bu ñuul wala nga ñew jël sax xolal nandal bay bu ñuul bam nand ci ay affaire nga sul ko te deew lu nek mi ngi ci rab bi ma xamal leen ko tay rab sénégalais bi comme lamb mo raw lamb sax boy sax même sen concours concours boy da ngay gis boy di soti safara c'est pas billahi wallahi di soti safara di tepp ci ay mur mi ngi ci rab bi après ñu bëgg fi nek ni gemu soop salé rappeur bu ci ne yaangi xaar ku dé pour nga resin pisco rappeur bo ci gis mi ngi xaar ku dé non quand je parle pas de l'unanimité unanimité amul je parle de la majeure partie musuma né 100% je te dis 90% 90% amna ñi nga xamni ñi ngi tanté wu ci yoon bu baax dama né ñay tanté wu ci yoon baax ñu bari sax dañu bayyi sax rabba gis nga rab yalla yalla dafa pur yalla bo nekké ci ay mbirum di ci dox lepp lu rax lu amul pureté dang koy bayyi non dama bëgg expliquer quoi ni yoon bi ñi né man di dama mëna critiquer man dama mëna critiquer c'est pas la première fois c'est pas parce que dama bayyi rek motax man ya damal ci sama live yag na wax ni rappeur dañ hypocrite yag na wax ni rappeur yi dañ soxor yag na wax ni rappeur dañ iñan dañ mëna fen yo yag na ko wax c'est pas xaruma ci sama live bi ni pour wax quoi non dama ko yag wax man damay nekk mouvement bo xam la fa né dama koy wax c'est pas parce que dama fa nek ñu def ma hypocrite je veux pas être un hypocrite c'est pas à travers le rap que je dois être un hypocrite je suis quelqu'un bo xamni l'un des rares rappeurs bu taxaw ne rap dafa bari hypocrisie rap dafa bari soxor dafa bari iñan man la lepp lu rappeur ragal man ma kay wax rappeur la bo xamni amul ben rappeur sénégalais bu melni man bu am fitu di wax ni may waxe di am fitu di jamb ci param bour bous bum fi jappante ay cap de ses gars yi di jema créer man ma départager ma ñew na lay bleu ñu fonto bous du moromu ki jëngal lañ leen bëgg expliquer du moromu ki ki fan sa sax bux la won bux lu mu def ci musique ak lu mu def ci rap depuis bi nga xamé depuis lu mu tuddi groupe mba avant ki bi lu mu tuddu benen diwan bux bu mi rap benen diwan ba nan ay poni koni ma fekk ko ciosan toj ko tungom ko tek ko fi mu defon karaw gu beuri duggal fi kom bobu xamuñu won luy fuken ko bu len ñu fonto man rek mako def amul benen rappeur bu ko def waxlo rappeur ye gëna hypocrite dak meuna fen di neubatu ay dem kenn du ci wax deug nak do tax kenn du taxaw ne eh li mo am man ma taxaw bourba boxu ak gaay diko jema créer man len bu len fonto nit yi la len wax bay len sa affaire hypocrite yi xam ngeen ki bayu ki la box bayu ki la ñeuk ñew jël sama baram dout baram boy fuken ko ma xol ba xam lan mo ci am dox sama soxlo tous rien nada fofu la wax di ne mu kat bobu nga gëjë déggé wax bobu ci la affaire ba jeex man ma len départager man do xaro ban rapport moko def allez demander quel rappeur a pu partager box sen kumpa ak fuken kuk boy yi don dem fokk fokkul ak wey weylo ko band te du ngeng man mako def bu mbirum gor jigen bi taxé fi wali sek sol tissatam ban rapport ngeen fi gis mu genn ban rapport wax len ma man mako angu man lepp li nga xamni jaarul yoon man muy ci rab bi muy fenen man mako yanu amuluma ci tit amuluma ci ragal man bo beugé am deug sidi talla beug deug deug daf may laaj du laaj boy bi xamna du laaj yenen rappeur parce que xamna ni boy dañu hypocrite dañu soxor duñ wax deug duñu iñan ba ci sa frère bo bokal sax da ngay gis mou lay iñané di la soxoré ci rab la am nak ci rab moytul rab bu mako defé wax goor jigen bi taxaw yannu xex ba appare imam man ma ci ay rappeur bu ko don def lam toro respect à lui def sang spécial ne ma ngi soutenir le combat de Mola Morgue lam toro bo bëggé deug ci rappeur la wax laaj ma man Mola Morgue
lama sañu wax ci rap kenn sañu ko wax ci rappeur lama sañu wax ci li am li xew Sénégal yenn yi bari ma sañ ko di taxaw jël sama engagement jakarlo koku nonu xex ko wax ko amul ben rappeur bu ko ñimay def Sénégal parce que dañuy mil lambatu c'est ce moment là sax gaay di critique don critiquer nitof nanda mu nitof lutax waxo ci nangam nangam keneen ak keneen ku ne mais man Moula Morgan lutax waxo ci doko deg parce que amul lenn lo xamné c'est intouchable devant mes yeux amul lenn lo xamné dina taxaw devant mes yeux makoy tite wala makay ragala wax lu am damay taxaw jaar ci deug bi wax la ca yalla wax wax deug je nga bëgg ma nga bañ ma aron care légui nak man sama choix man la engage man la concerne mais duma té baña wax dé lamay waxé ci Macky Sall da ko waxé ci Abdou Diouf diko wax Ablaye Wade diko waxé Senghor diko waxé kenen ak kenen non lay waxé rabbi dé si suñu société la bok ay jeune ñoo ci nek ay jeune ñoo ci nek ay ñi di bari yakulé nañ ci ñata sankulé ñoo upp fuuf ñata sankulé rap sénégalais da ngay tuddu rap sénégalais ñan ñoo ci tekki gaay di la citer 4 personnes 5 personnes ci ay nit yo xamni mat na ñaata rap bo xamni amul industrie rap bo xamni amul industrie rap du bari problème rap bu bari tioxorté rap bu bari iñananté rap bu bari hypocrisie rap bo xamni ñu ca tekki ñu dañ ñu soi-disant tekki dañ leen di wañ ci baram après gaay yi bëgg nek né c'est un mouvement bo xamni deug moko taxaju ñom ci seen biir sax duñ waxante deug mouvement bo xam dañ nan ñom deug mo len taxaju ñom ci seen biir duñ waxante deug ñom seen biir dundu ñu deug ñom seen biir duñ dox deug mais ça pose problème moy luma kenk wax mais man mënuma comprendre le rappeur rappeur bi mom moy saga di attaquer wat mais rappeur ben bëggul ko attaquer rappeur mo dakk attaquer waté dina attaquer baye jambour attaquer yaye jambour saga mais rappeur gëna ragal ko ko attaquer ak bañ ko ko attaquer rappeur lolou luñ koy woyé hypocrisie lañ koy woyé rappeur gëna mëna ngañaté ak bañ ko ko ngañ deug dal dafa am solo moy lu bi li di wax rappeur gëna mëna moy lu wax mo gëna mëna way ay jigen bi jigen samal sa ndaw mais mo dak teudé waté ñaata rappeur ñofi way ay jigen samal ñu mu dañu mujjé biral samal sa ndaw dañu mujjé biral ñaata ñu xamni yëpp amon nañ ay son xamni ci jigen non ñoo feñ la mais amna ñu bari ñoo feñ lé amna ñu bari ñoy wañ ay jigen té ñoo dakk teudé waté buñ leen wañi lé luñu teudé ci ay jigen kèn xamul luñu tollu sa way deug moy muddu deug mo am solo ak képp ku ko mëna def ak képp ku ci mëna yëngu ak képp ku ci mëna né ñun ñi ñëpp xam nañ ni amna yoon gi ñi nekk ni dafa bari shaytan yoon gi ñi nekk ni musique bi dafa rax shaytan yoon gi ñi nekk ni bëgguñu ci dé yoon bi ñi nekk ni bëgguñu dé tam ñi ñi koy tégal ak luñ ko mëna def tamit lool moy deug ji mi ngi fi képp ku bëgg jëriñu képp ku bëgg xam amul lu rappeur xam lu yalla xamul amul lu rappeur mëna wax lu yalla waxut amul lu rappeur bind lu yalla bindul poésie yalla mo gëna poète ko gis fatiha ba ci fo mëna laal tout est rimé tout est flow tout est stylé tout est punchline tout est next level tout est name dropping yalla dafa punchline ba nga xamni ay phrase am sax gaay mën nañ té ben phrase ki di gisé ni ki gisé né ké gisé né man moy wër punchline damay dam wëri rappeur té yalla né ko xamni onju billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين كو داك ريمي كوكو كوي وري ريم باي في لولو خم غادي نافق nga كوي وري ريم باي في لي نيرغا وري ريم مولا مورغن كو داك ريمي كي
tabat yadda abi lahab wa taba mahna anu lahab taba mahna ko ko xamni lepp lay rimé khullu allah ahad allah samad ahad samad lam yalid walam yulad walam yakullu kufuwan ahad ku dak rimé kogu ku dak punchline kogu ay fa len tiaxari way ay wax len nit di deug way lepp nak bop way yo kan way wax len ma way len sama gaay nañ wax boy deug way kan mo dak rimé allah kan moko dak punchline kan moko dak next level ak kan moko dak wax lu véridique kan ci yeen kan la yalla sak rek nga dak ko wax nga dak ko bind nga gën ko nek poète sa way poésie baangi fi poésie baangi fi dé ku romb poésie bi poésie bo dem perte li moy vrai poésie ki mo dak bind Mola Morgan ki mo dak bind Maxi Crazy ki mo dak bind Ibab Rapadio ki mo dak bind Omzo ki mo dak bind Billy ki mo dak bind ko yalla sak ki yalla dak bind ki li ye deug li moy deug ludul li yeb du dara nit nak mën nga yag xam dara bañ ci nek ndax sa banexu bakkan ak shaytané bula envoûté yalla bëgg la dimbalé ngay dox ci yoonam ñaan yalla mu won la yoon nga cay dox di ca dox di ca dox ba yalla xamal né la du li li la am li jëlal li loolu nak yalla da kay choisir ci ay nitam ci ñam sak yalla moy choisir da ngay dox jëm ca yalla bëgg la won la buma ko xamé tamit nekkuma ci woon nit yi xam nañ ni fornication baaxul mais ñanga ca c'est pas parce que nit da ko xam nek ci rek xamuko won xamna lama neewon xamna ko waye yalla won na ma yoon wa yalla won na ma yoon woné ma li la du li ma nek ci c'est tout légui nak sama engagement mom bayina rap man Mola Morgan té di ñaan yalla dama doon julli di japp di ñaan di wirde di geustu di ñaan yalla tek ma ci yoon ma bayyi lepp lu bon lepp lu ma mëna lu mëna fank wala lim fagaagal ci yegg ci yoon yalla yalla xam lo mëni rabbi ci la bok yalla xam lo mëni rabbi ci la bok ma bayiko yalla momako xam lo ne rabbi bok na ci li la nara lu yoon nara nek barrière ci digënté man ak yow yalla momako xam lo mais bayinako ci mën mën ci ay ci bayinako ci xam ko bayinako ci bëgg ko lool nak moy jihadu na baynako ci men ko baynako ci xam ko baynako ci ay ci lool ba meuna defie bepp rappeur sénégalais ne amul kuma dak bind amul kuma dak flow amul kuma dak rap ñu na defie bepp rappeur bu yalla sak sama rap nako bay liggey ci ben white house états-unis di liggey ci ben white house ben dimanche ñu am pause 30 minutes ma dox di genn fekk boy rap ay rappeur boy rappeur yi ñom ñep nek ci buntu bi di rap anglais rap wër gaay wër sen sayfa yi billahi diñ na ko ci daraje sayyidina muhammad qur'an la yor ma tass sayfa man Mola Morgan ay américain ñep tak flow tak olof la tassé sayfa olof rap olof dama tok di deglu di taxaw di ciégué fekk dama genn fekk len ci buntu bi ñu wër di sayfa kula dak sayfa nga ne ma ki la boy am flow boy ay américain la wax ñep xam nañ rap américain niñ mel ci rap muy deglu di jégé ci mais buma né yow gaay yi deglu barké alcorane buma rabé ba paré ba léegi barké alcorane kenen tégaatu ci baat dafa tass ak ay yuxu yi way from man wow damn oh hold wax di takarnasé billahi wallahi munuñu comprendre yow gañu yow da ngay liggé fi comment parce que Sénégal Amérique ku gëna ndaw kuy foyé rap sax day tékki ay boy yo xamné foyé rap sen koñ rek lañ koy jaay sen CD sen koñ rek dañuy tékki sen koñ boy wo Tatiana boy yo non nek ay Chicago ay boy yo xamné sen koñ yi lañ doon foyé
barke alquran billahi ma tassayfa bi barke la ilaha illallah ma tassayfa bi man dama xet senegal ak fenen ak fenen nan la xame o xoro xoro boy espagnol freestyle ci mbedd ñu japp ma geum chaque jour ñu ñew sen auto sama buntu keur feug ma dama kañ dem té mu yobbi ci ay concert ñom ñoma xamal lu bari espagne ño xamni wëriwuma leen ci ma leen fekk ci mbedd ñi sayfa mo patte mi leen bañ leen mat ñu jël sama numéro dima jël ci suba ngone gudeek beccëk barki alquran dima jël ci billahi wallahi suba ngone gudeek beccëk billahi wallahi wa ta'alahi sama waji man dama rab ba bayyi senegal ci rab romb leen ci rab di leen romb xamni ñi excès guñu ci xam xamu rab siri talla duma bayyi ci may fen mala yabal na ma seen keur pour ma dem jax xam ak ñom jangal ak ñom gesto ak ñom ci mbirum rab mu nek boy bu yaru boy bu ma respecté tay dama koy gis buy wax ci rab day nan ah grand bi de bok na ci ñi bu ma nekay jeune di jang muy ñew galé di wax waxu rap états-unis rap fo mu yobbu corée du sud fo mu yobbu la wax ma rap ba gaay yuxu sama waji man dama mun rap quoi dama xam nak munu mako kessé dama ko xam numu ko xamé wumako sama diiné numu ko mune wumako sama diiné ye ñom chakabo hernandez you know rap na ko sax gaay rappeur yi ma xam djegema dañ nan mola morgan de gayen lan xaar ma expliquer len sound bi nga xam mom la def ak gaston bagit ragit tagit tagit ci brand real legacy tamu def dara carpote capote rapote brand yi sapote xandal bi vandal it nandal nit way bokay def kan ben technique nga don deg rap senegal ben technique xam nan lañ ko defé xam nan liñ ko defé Gaston man demb bi lañ may demb bi ci rap demb bi demb dañ demb bi Gaston dafa jox bit bi ciuf nek fa merci cherifou respect dom day content na ciuf nek fa gaay job sen bit ñune man ma genn ñune ah way ñi warante nak gënd bu ñëw wërna boko ne am nga texte da lan amna texte no gën xamna amna texte do demb la quoi no non langam ma ñëw ñi job sen bit ma ñëk tek couplet té pourtant dama leen fekk fofu ñu job seeni bit ba paré rep ma ñëk tek couplet tan bob mako ubi mako défar tamit manam gasso moko bit nek fa ciëf gaay ne ci studio bi ñëpp di waxtaan ma ñëk tek buma démé ba ñëw tok gaay tégal ma bit bi ne ma da ngay demb demul rek kay tek ci bi ma déglu bit bi di tek mané yé talal ma micro rek gaay yuux ñom ciëf ciëf nga sédé gasso nga sédé ñëpp di yuuxu non gën bi mo boko tégué ba xam di demb nga ma ñëw yo what up son bagit ragit tagit ci brand real legacy tamu def dara carpote capote rapote brand ñi sapote xandal bi vandal i nandal ni handle business yok ni emo de demo gasara marak gaay isi joba tas gasso nga dund mi ngi may dégg ciëf nga dund ñi ngi may dégg isi joba tas ñi jaar goos ñi jaar droit ñep ne non ki demb la quoi nañ ko nangul demam bi demb la yalla moko def lolou mo indi après nak ci la Gaston commencé bindu ciuf sama kanam la bindé Gaston sama kanam la bindé té ñoo jobon son bi mako ñëkara ma la ñëkara donc man dama bayyi luma mën bayyi luma bëgg bayyi lima xam dama ko bayyi parce que dama décidé top diiné islam yoonu yalla kessé bu raxul dara man lool la décidé té ma ngi ci sama bëgg bu réew mo dina ma déflo ay live sama bëgg bu réew dina tax ma xex sama bëgg bu réew bayiwumako bayiwanumako paréwuma pour bayiko té yalla waxuma bayiko wonuma yoon mo néna ma bëggal sa réew jappal sa réew fonkal sa réew ndamol sa réew motax fepp sénégal la fay ndamo américain da bañ may romb yor sen forklift saay ñu rombé fu may liggé dañ na fay freiné yé ay wuro mé freiné commencé lak sen anglais mënu ñu comprendre waaji doon rap ci biti tass ñu sayfa bi mo nekk ni di rap yor ay kiim di rap machine yi di machine rap machine
du rap nak rap moy WRA mom moy laxas mom lañ wax rap nga gis kané di dawal sen forklift jakarlok man arrêté freiner dima bigop sama waji Sénégal day sul ndanan de Sénégal soxorté mo len tardel soxor gis ku mën ñene no mënul gis ku ay ñene da nga tardé gis ku am ñene no amut soxorté mo tardel sénégalais sénégalais bu le gëna tardé soxorté moko tardel yalla neen yalla dimbalé yalla na yalla raxas xol yi yalla na yalla sétal xol yi yalla na yalla genn kiñaan ci xol yi way yalla na yalla tabal lèr ci xolu rappeur yi maangi ci fight bi nak maangi ci combat bi je serai sur le terrain et je suis prêt à me déplacer bëss bu Macky Sall paré pour jël 3e mandat té dina ñëwaat du même ça même pas quelques mois inshallah je serai de retour sur Sénégal nek ci front bi nek ci combat bi di xex di def ay live di wax ci injustice di wax ci lu Macky Sall di def di wax ci Macky Sall limi wajal 3e mandat di wax ci injustice bi nga xamni wa yoy limay wura moy envelopper waaw loolu la doon job fo rap la doon job di envelopper bu ñu wa FedEx National fofu la doon liggéey FedEx National Philips moy jox FedEx National ay affaire FedEx National man rap la fa doon def manam buñu indé affaire buñu défé produit ba def yépp man mako doon rap loolu la fa doon liggéey rap envelopper affaire yi moy yi ngay jot cadeau yi ngay jot ak affaire yi ngay jot ak yoy loolu la fa doon job digi liggéey man dama xam liggéey bëgg liggéey té diko def duma tricheur duma rappeur bu teud rek na rappeur la donc il faut ñu avancer le mo meuna wax moy combat bi maangi ci c'est un combat bo xamni ñepp képp kuy sénégalais muy rappeur muy musicien muy lo meuna don da nga wara taxaw pour xé injustice parce que sen TV tay nañ ko def metti na ñepp képp kuy gor sen TV nañ ko def metti na Babacar Diagne ñepp xam nañ ko Babacar Diagne ci lâcheté ci liggéey yu bon ci liggéey bu soxor ci liggéey bo xamni sal boulot loolu lañ mësa def lo Babacar Diagne bobu si vous souvenez très bien nek na fi directeur RTS jamonoy PS nek na fi directeur RTS jamonoy PDS Macky Sall bu mu ñëwé fan la ko yobbu États-Unis fan la ko yobbu États-Unis bam nekké États-Unis n'est-ce pas mu nek fa ambassadeur bu mu nekké ambassadeur mom mo fi rapatrier yeah mom mo fi rapatrier Assane Diouf tay indi wat nañ ko mu nek CNRA mom mo tej tay ji Sen TV mu injustice bo xamne yi yep waru rombu Sénégal ñep diko sétane li yep waru rombu Sénégal gaay diko sétane soxna ci man may je man la j'ai droit à dire je parce que cette décision me revient bu la metté tu dégages vraiment duggu ci Facebook jambour duggu ci live jambour nan non tu dis je va te faire foutre dégage c'est mon Facebook non c'est mon WhatsApp je dois dire je rien à foutre de tes idées. Bu wax ji beure je te bloque tu dégages sama Facebook la sama portable la man may je man bu la neexul tu dégages j'en ai rien à foutre. OK on continue injustice bi nga xamni mom la Sen TV di dundu warna metti ko gis dañ wax ni xéssal publicité xéssal motax ñu tejj ko mais c'est faux mais parce qu'ils ont reçu juste Sonko lañu recevoir lol mo len metti mom metti gouvernement bi ñu tek len droit de veto indi len ay problème tej seni télé tej seni radio c'est pas normal xéssal buñ publicité wayé tradi praticien yi nga xamni chaque jour ñi ngi ci télé yi RTS TFM fune nan samb kri koro man damay fajj bir buy metti bir buy taw sida kwashi kor damay fajj mais tradi praticien yoy nak lo lañ ci xam tradi praticien nak lo lañ ci xam ki di joxe publicité khalis ne mom day fajj sida ne day fajj jangoray kadior day fajj bir buy taw
mais xana lolu mo gëna graw xéssal té pourtant day daw RTS té pourtant de samb kri koro day taxaw du docteur amul ay licence amul dara taxaw di wax ni mom day fajj lepp ñepp diko déglu lutax waxuñu ci ñu bayyi non comme ké moy kumba amul nday ñi indil ko ay problème légui nañ dem légui yene ngi rombu Sénégal ay tableau publicitaire sangara ñepp ñi ngi rombu ay Sénégal jamono ji fep ay tableau publicitaire la yo xamné dañuy publier sangara wa lu yalla wax ci sangara mën na gëna dagan yamba sangara mën na gëna dagan xéssal dama leen di laaj c'est une question té pourtant gouvernement bi moy accepter gouvernement bi moy accepter publicité yoy TFM dakoy def sangara fep publicité tableau publicitaire mi ngi am Sénégal partout man romb na ko ay flag ay luné gaayang fay jaay sangara bu bon bi ñu nan ko Jakarta génie di ko nan kon légui mën nga publicité un tradi praticien publicité ni mom mën na faj lepp TFM di publicité lu ko neex ngay romb Sénégal tableau publicitaire partout après ñu bëgg téré ni di né wa Sen TV dañ ko tejj parce que dañu publicité xéssal lool injustice la et les Sénégalais ne doivent pas se laisser faire ñom ñoñu di téré xéssal bo démé sax sa jabari dañuy xéssal ñun né dañuy téré ñu tejj télé jambour ndax publicité xéssal dama xol sen jabari ak sen gali dañuy xéssal dañuy diw dañuy laral donc ay injustice la yo xamné képp ku nekk war nga ko xéx li nak dañ koy xéx on est de tout cœur ak Sen TV té li lepp dañ koy xéx Macky Sall di préparer 3e mandat té ñun paré nañ préparé wu len billahi waji dina poser candidature billahi wallahi waji dina poser candidature ndax bu deggoon dañ nan ko da ngay présenter wala do présenter duna ay duma né wi duma né no da na je ne me présente pas constitution accepte lumako nangulumako donc je me présente pas du présenter donc waji mi ngi présenter parce que gis na ni président Guinée mi ngi préparer gis na ni Côte d'Ivoire ja ngay préparer kon na ñepp préparer wu na ñepp préparer wu pour 3e mandat xex dina am de dekk bi dina doon vrai foutoir de merde dina tang jeur parce que waji dina taxaw ne damay def 3e mandat constitution momako te miñi juñju te juñju nañu juñjaat ñu juñjaat ñu kon soyez prêt que tout le Sénégal soit prêt soit déterminé ñu prêt pour fight ak Macky Sall ba dé rek la wax ba sango souf ne du fi def 3e mandat lañuy wax nak ay alibi la rek fenn ay Sen TV dañuy publicité xéssal TFM dañuy publicité TFM lañuy publicité sax gëna yes chaque jour sen ñay japp sa ñu xalé di leen détourner di leen follow di leen tiaxanlo di leen ya daqaway ki mo daqaway ki moko mun ki nangam détourner sañ xalé def leen ay pervers ñu war ci waxuñu ci ñu dem di teji télé parce que juste ils ont invité Ousmane Sonko te buñ sañon kenn du wax ñom rek ñoo nek ci télé bi Macky Sall diñu fenam yo nga xamni chaque année chaque 31 décembre mu ñew duulal ñu duulu to kat dem Sonko ñew nekké feulé à côté ñu né non yalla moy wax té bu yalla day wax kèn waru ci tek baat comme si mom c'est le dieu ah oui dañ ko def yalla ñom comme si c'est le dieu bu waré wax kèn ñepp wara nopi pourquoi président par défaut way sacc suñu élection triandé voté lo ay xalé sa jabar sax day xéssal yow déglou wuñ le on te respecte pas on te respectera pas Macky Sall va te faire foutre ñun xaaruñu la ci dara tu te prends pour qui ciap ay doomu jamb tecc ci kasso bi ana tay ki Mari Sagna ana ñom leuse ana ñom Ousmane ñep yi ils sont en prison
japp doomu jambour tej ci kasso bi jay doole japp télé jambour tej japp radio jambour tej taxaw ne yow rek ya wara wax yow rek mais tu te prends pour bo fi def 3e mat nañ Dakar sa mam man ma la wax lolou te ñun paré nañ gaay ya nga commencé def ay comité partout di wut ay WhatsApp gaay ya nga waxtaan seen bi ñi ngi préparer révolution révolution bi bo fi taxawé da nga def 3e mandat bi dina ñap sa mam ba nga xamné lepp deug la yow Macky Sall yow lay waxal rab mo ay té micro yek di rab non mais ñun ñi on est sur le terrain on sera là exactement aussi wa les sponsors sen téléfilm ay 2S TV ay kenen nga japp sen TV te mais c'est dommage parce que Sénégal du xex injustice da nga gis ay yenn affaire mais mi ngi ñew dé Sénégal xoma ñom dé way diaspora ba gaay ya ngay dajalo gaay ya ngay def ay groupe gaay ya ngay def ay WhatsApp fu nek ni ben combat am la ken la def ennemi muy sonko il faut l'éliminer lol lay wax il faut l'éliminer kay déjà ñep sétane ñu la sétane 300 personnes sonko 8000 personnes ñoko sétane 8000 personnes nga gis gaay yeb gis nañ ko bo ya pas photo dama nopplu ku ci bune gor nga sax nga ne gaay je démissionne bugguñuma dama sat sen élection buggulen ma je démissionne yow ya télé bi ñep di sétane ma rombo 500 personnes ñep sétane nañ ñu sétane ce discours de la nation bi discours de la merde way ñep sétane nañ ko 300 personnes nga am 300 personnes ñoko sétane sonko il est arrivé jusqu'à 8000 et quelques personnes yow 300 yow amo sax 3000 300 way tu es vomi Macky Sall tu es vomi par la société tu es vomi par les sénégalais demal noppali guddi yow xana do gor do démissionner nga joxe pouvoir bi dara xamoko defo fi dara yak suñu rew djel satié libéré djel satié protéger len djel doomu les dignes fils du Sénégal tej len ci kasso yi mais vraiment Macky Sall vraiment do rousse quoi billahi buma néwon man rew mé mat fal ma ñeu def discours de la nation am 300 personnes xol que le kene mané rew mi faluko am 8000 9000 personnes non discours de la nation même ci bolé sax démission parce que senghor mom si 31 décembre le démissioné won kon dama cey bolé xol né wa ñi 300 personnes mo suivre non à partir légui je démission nga def ni senghor sax ñak jom satch bo xamni djem xol no protéger sa rak djem Aliou Sall détourner suñu 6000 milliards no protéger say satch yi nga andal so way do raw de ñi ngi lay xaar nak ak sa 3e mandat sa 3e defal ñewal mom ngay préparer xam nañ ko parce que gis nga président Guinée ba ngay préparer gis nga président Côte d'Ivoire ba ngay préparer nga né non ñi ay noy neex nañ bil boko défé parce que alcorane la lo tu auras affaire à la jeunesse sénégalaise ma ngi lay dankafu nak boudé gor nga rek boudé gor sulu nga yow Macky Sall man ma la wax gennal nga né da ngay def 3e mandat dinañ tégal sa mam man ma la ko wax té man ma ngi ñew jotagul né mais ñing koy préparer parce que xam nañ ni mom ngay préparer comme mom ngay préparer ñun tam ñing koy préparer ñewal rek di nga xam ñan ngay fekk ci mbéddi bi mom ñun sénégalais ñokay jël en charge xex len injustice sama gaay xex len injustice taxaw len pour injustice joge fi ngir yalla li lay wara souli li am metti na doyna wa xex len injustice lañi japp ay président japp ay doomu jam di len neewal doole di len toroxal japp ñi tecc ci kasso tecc télé tecc radio ñi stop di sétane di agn bu sour di nan ba mandi waruñu quoi sincèrement waruñu sama gaay waruñu de parce que nak li tal kele nga tok diko rétane ka sétane ci yow lay mujj de defon nañ ko fi waawal fajiri yag nañ tecc seeni télé seeni radio diko yakate di len agresser am ñu sétam tay ci sen TV la instant yi wa TFM ak wa 2S TV ils sont avec le pouvoir ken du len lal ils sont bien protégés tay c'est 2S c'est sen TV parce que sen TV mom moy télé peuple moy télé ak ay wal fajiri ñom lañu japp neewul doole ko toroxal donc nañ taxaw ñun temb nañ jël suñu destin en main taxaw temb wonni Macky Sall ça passera pas ce 3e mandat là wallahi ça passera pas do kondé té do watara
malgré que ay vrai imbécile ngeen yeen ñet ñooñ ay vrai imbécile ay valet de la France ay vrai xaju qaram sacc suñu élection ñun sénégalais ñi ngi préparer ñun les sénégalais ña ngay préparer une très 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 grande grande révolution mandat mom di nga jëm di nga poser troisième mandat mais doko fi def c'était comme Abdoulaye Wade pour un troisième mandat man goma lol du def troisième mandat dina poser candidature dina né day poser candidature feul deuk bi di také deuk bi day tak à feu et à sang beus bo fi taxawé né da ngay def troisième mandat Macky Sall ma la ko wax dama né beus bo fi taxawé ak sa fan yi nga nek ni neké ni ay duma né nuy duma né non dama né buma né wi sama élément yi ñom dañuy mer buma né non peuple lañu gën ci bëdd bi sa élément yi ñoo la fal peuple bé la fal fofu nga ñak respecter peuple bi bu fekke wi pour sa famille ak non pour wa rewma ban ngay def hein wi bo xamni boko defé pour sa famille baña mer la non bo xamni boko defé peuple yépp mer ban nga wara jël kan mo la fal peuple bi kan mo la fa tek peuple bi donc peuple bi nga wara rendre compte mais mëno sacrifier peuple bi jox len non parce que buma né wi wala non buma né wi sama nguur dañuy mer buma né non peuple bi kan nga wara choisir yow yaay xat yow yaay imbécile Macky Sall yow yaay imbécile kan nga wara kan entre le peuple et ton ministre yo xam mën nga len dakk suba kan mo la ci fal ben ministre fal la donc tu devais choisir le peuple de dire au peuple de dire le peuple la vérité telle que la vérité quoi qu'il en soit ne la ah da ngeen ma falone pour ñaari mandat defna ñaari mandat yi paré na ci sama ministre nañ mer sama député nañ mer Aaron give of damn ku ci mer ma dak la tek kenen parce que ñoñu c'est pas duñu nga xamni bo len bayé rek amul benen ñaata ministre nga dak jël yenen ministre donc ministre buy mermelu nga ñuus ko ci xat indi kenen parce que ministre ñew neké wuñ fa sen bop dañ fa ministre sax dañu bëgg xam ministre sax dañu bëgg xam mais lolu warul dal normalement ba nga né duma né wi duma né non le peuple bi warone ken ñun ñëpp dañu wara né ci mbéddi normalement ba nga né non duma né wi duma né non bobu la dëkk bi commencé warone di tang parce que tu as joué avec nous tu nous as pas respecté et dañu saga dañu insulter le peuple né sama ministre ya len fal waye ñun ñoo la fal peuple bi ëpp doole ministre nak ministre sax ci peuple lañ bok ça c'est un mais ñun amuñu yow amo pour rendre numu teuri di dello di gëna expliquer di xol ci lu neex ministre wala lu nakar ministre pour sacrifier ton peuple mais yaay imbécile mais yow yaay xat vrai lâche nga Macky Sall mais nak dama lay xamal ni jappal ñi ngi ñew wallahi la azim peuple ba nga ñew de man de gaay ñu may deugantel ñi boole ci whatsapp yi ak yoy gaay ñi ngi préparer ay affaire yo xamni révolution vrai bo xamni nasara neul ci ginaaw révolution ak alalu gaay ñak ñi ngi boolo ñay whatsapp da ngay def gis nga gaay di duux ñeppay ñewndo diaspora bi dina ñew ña nek bitim rew ñew boole ci sénégal di bo fi taxawé ne da ngay def waxuma la ngay dem jël 3 bo fi taxawé ne da ngay def 3ème mandat dinañ la ñuus ba ñuus sa dom ñuus sa jabar ñuus sa dinañ ñap sa mam ba nga xamni lepp deug la waaw legi nak ñi ngi lay baye nak di la deglu ba nga wax fi waxu 3ème mandat sama gaay ma len di ziaran di len bege jaajeufay di contente bax ci yeen quoi jarama ye je serai là bu laaje wacc ci terrain tam damay wacc ci terrain bi du jamono ji Macky Sall mi ngi dankaf ñukay dankaf Macky Sall di ñi jema nap ci ay wax ñukay jema xamal ni paré nañ du jamono ji nak paré len jamono ji mom du ay genn ñi lay japp ngay ki non xex bi deug man injustice mom gëna metti injustice buma gisé ko koy subir damay mer comme sen tv lu len dal ni non sama xol neexul comme Guy Mari Sagne liko dal ni sama xol neexul ñom Ousmane ay ñom ay boyum andal sama xol neexul injustice la gëna bañtu lu yalla bind mais nak on verra bien billahi bo fi taxawé nan 3ème man ta nga libéré doomu jamburi vrai lâche nga jëm japp sa frère satch bi Aliou Sall imbécile de satch voleur famille satch bu ngeen bok
fami satchi ngi deratu satchi law sen yaram ay vrai satchi ngene djajeuf gaay peace nak len ci jamm.